na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku taalibe yi nga xam ne ñooy suivre sunu seen bii di Darou Mouhty Vision noo leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci yéen tey dañoo àndaat ak yéen ci sunu seen bii di Darou Mouhty Vision comme ni nga ko baaxoo ànd ak yéen rek di leen wax ne bu fekkee kan nga ci page te abonné wo nga abonné parce que notification bi tey jàlle vidéo yi ndax loolu mooy tax ñi mën di def saa yu ne ñuy dugal vidéo comme ni ngeen ko bëggee. tey nag dañoo àndaat yéen comme ni ko baax a ànd ci seen wàllum njëriñ ak li nga xam ne moo di wàllum njàngale tey dañoo ànd rek ci li nga xam ne moo di xeetu mbindum Serigne Touba nag ëmbalewul bëriwaan na ñu ko xam lool waaye itam dafa am xeetu sew-sew ci nekk loolu nag incha allah li ñu jot a xam tey jii moo leen bëgg a indil waaye dañ koo tënk ci ñetti xaaj tey dañoo bëgg ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di xaaj bu njëkk bi. incha allah maanaam xeetu mbindum Serigne Touba nag moom Serigne Touba day jëm joo xam ne teel naa bind lool ndax bi mu jàngee li mu war a jàng ci diine te dégg ko te ci ma doon dégg gu leer te sell te wér moom dafa taxaw temm ci bind ngir jàngale moom Serigne Touba kon nag bu ñuy wax xeetu mbindam mën nañu ko séddale ci ñetti xaaj ba tax na baytam woowu dugal na xeetu mbindam yëpp moo di xaddayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi sikri ma salaati wa bil madihi moom Serigne Touba dafa wax ne sama borom gind nga sama njaboot ci sama mbind yi jëm ci tawhid ak yi jëm ci fiq ak yi jëm ci tasawuf ak samay tudd yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko moo lay wax ci baytam woowu léegi boo defee ñu jàll ci li nga xam ne moo di xaaj bu njëkk bi ci mbind mi mooy li mu bind jëmee ko ci njàngale loolu dañ koy tuddee ay li nga xam ne moo di mansuumaat ay mansuumaat lañu koy tuddee mansuumaat lañu koy tuddee ñooy téere yi nga xam ne moom Serigne Touba daa ñëw fekk ko fi mu doon mbindum wesar mbindum wesar nag buñ ko déggee mooy wax ju ñu peesewul loolu mooy mbindum wesar wax ju ñu peesewul maanaam loo xam ne du ay bayit niki alxuraan téere yooyu dañoo gudd lool ba nit ñi wan ko ginnaaw mbaa sax muy wax ju fasu lool ba tax ñu bare bari mu ñu cee jariñ moom Serigne Touba mu di ko leeral téere wesar yooyu nag lay jël du ko way tënk ko lool te di ko téye leer loolu lay wax ne ajadida tawhid wal furu'a ma'a tasawufi xawaa buru'a mu ne maa ngi yeesal tawhid ak fiq ak tasawuf di laax nga neeli teg ci wax ne tawalifi saalaati ajadida nasi'a li wajhi lazi a'la midaadi wa maqami mu ne taalifi sama sang yi laa yeesal ngir laa biire bindee bi moom Serigne Touba moo wax la mu ne taalifi sama sang yi laa yeesal ngir laa biire bindee bi te yàlla rek a tax moom mi nga xam ne yëkkati na sama daa ak sama xalima te ci daane xalal tawaalifi lati ya'tadi biha isaasa wa rabbi xayra man faasa bil waqi na wal xalbi minni bi sha xilmi yaqudu sha al taalamu wa taalimu lillahi siddahi mu ne warloo naa taalif yoo xam ne bu soobee yàlla di nga gindi kuddul ab yonente sallallahu alayhi wa sallam mu ne warloo naa taalif yoo xam ne bu soobee yàlla dina gindi kuddul ab yonente sama xol yéene naa génne bu baax a baax ay xam-xam ngir yàlla xam-xam yoo xam ne day womat kuy jàng ak kuy jàngale mooy lay wax ci ñaari bér yooyu kon loolu la ñuy wax téere xam-xam yi am na ci min xam-xam yoo xam ne da ko bind ci anamuk tontu ay laaj am na téere xam ne da ko bind ci anamuk tontu ay laaj am na ci yoo xam ne it ay ndinkaane la ak i laay bére yu mu jël jëmee ko ci ab taalibe wala ci taalibe yëpp yooyu mën nañoo doon way mën nañoo doon it wesar kon nag foofu la ñuy yebale xaaj bi njëkk bi incha allah ba beneen yoon bu ko defee ñu àndal na ci
xaajum ñaareel ba ak ñetteel bi incha allah noo ngi lay ñaan nga partage vidéo bi jërë ngeen jëf. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partage vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë